votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. salaamaaleykum sama gars yi tey nag fi may dikkee mooy deuxième partie bi maanaam di wax ci ki nga xamante ni mooy sunu premier ministre di Ousmane Sonko waa Sénégal ñoom ñoo la fal waa Sénégal ñoo la jox li nga doon waa Sénégal ñoo la teg fi nga nekk vraiment sénégalais yëpp ñoo la faloon ci élection yi passé fal ki nga xamante ni mooy son excellence Diomaye Diakhar Faye. léegi nag li ma leen di wax bariwul bu ngeen bëggee seen régime bi nga xamante ne mooy Pastef mu continuer da ngeen di wax sénégalais yi dëgg projet bi ngeen gëmloo sénégalais yu bari gisuñu seen bopp sénégalais gisuñu seen bopp man moo dama la koy wax nga dégg mon frère Ousmane Sonko yow yaay premier ministre mais del wax sénégalais yi dëgg bul xool ki nga xamante ni maanaam lu ko neex ba di nga ko dig loo xam mënoo ko te loolu baaxul boo tëddee doo nelaw mag ñi nee nañ digaloo mënut baaxul ndax boo tëddee doo nelaw te yow Sonko da ngay dig sénégalais yi loo xam mënoo ko bul foog ni nag am da ngaa jël ay médias ñu jël may leen xaalis ñu nekk maanaam di la jàppale parce que boo xoolee léegi yenn sites yu bari ni waxatuñ comme ça comme na nga doon def ay jamono di ci doon def ay détails xam nga génnetuñ ko léegi li ñuy wax mooy maanaam yow lu la neex rek la ñuy génne ndax fan yee seetaan naa la ngay menacer presse bi te loolu xam nga ni yow loolu du dem sama classe gi moom mënoo wax waxu ba ñu ragal la man moom Jules moom du ma ragal parce que maak yow xamante nañ su may ànd ak yow ci dëgg lay ànd ak yow mooy Sonko. beneen bi mooy jeunesse su sénégalais yi dañoo sonn ndax jeunesse sénégalais yi fu mu toll nii ñi ci amoon 30 000 40 000 dem nañ jënd ay habillage téléphone ñuy jënd ay chargeur amuñu place parce que place Dakar ñëpp xam ne dafa seer. man ànduma ci ambulant yi nga dégagé de man Jules man ànduma ci parce que boo xoolee Senghor jaar na fi deful loolu Macky Sall noonu Ablaye Wade noonu dañoo bàyyi jeunesse bi di taaba parce que dëkk bi ni mu demee la dëkk bi maanaam nit ñi amuñu moyen yooyu te yow bi ngay def sa politique da nga gëm loon booy su ma faloo dinaa changer seen vie Ousmane Sonko moom yow laay waxal de ci li nga waxoon nag laa lay indilaat yow yaa waxoon ne dinaa changer seen vie ba xale yi gëm loolu tey nga gëm loolu leen benn politique vérité boo xamante ni yow leer na yow li ngay wax ni nekku ci yow Ousmane Sonko léegi nag bi la yàlla fale toogoo fi sax 100 jours nga commencé dàq ambulant yi di sànni seen bagage yi léegi nag li ma lay conseillé mooy booy bis boo bëggee sa pouvoir bi dem na nga teggi sa tànk ci booy yi nga war a lijjanti dafa bari lii mooy mujjeel bi bàyyil xale yi ñu xëy liggéey seen liggéey sa waay Dakar dafa metti yow fayoo location booy da ngay gis booy yoo xamante ni man am naa ci ay booy yoo xamante ni croisement Cambérène lañ nekk léegi ñibbi nañ seen dëkk parce que mënutuñoo fay location 50 000 40 000 yow ngay sa taabal ñëw dégage taabal bi fan ngay jaayee yéen gouvernement bi yéen ñëpp laay waxal nag yéen ñëpp bu fekkee ni lii ngeen jël moom na leen ni seen mandat 5 mandat seen premier mandat du àgg man Jules maa leen ko wax loolu du àgg parce que bientôt le 9 août booy woote nañu place de l'Obélisque dañuy manifester wane seen bopp parce que nag wax ni ñoom ci dëkk lañ bokk te ñoom ñoo leen fal loolu daal laa lay conseillé yow Ousmane Sonko képp ko xamante ne jege na la ko xam dégg na la ko xam bëgg na la wax dëgg ndax dëgg la yàlla bëgg soo nekkee ay ndaw ci réew da ngay waxante ak ñoom dëgg lii laa mën pour ëllëg soo tëddee di nga nelaw bu tey nga wax lii subaa nga wax lële man musuma gis premier ministre bu mel ne Ousmane Sonko man Jules maa lay wax loolu wax naa ko DSTV musuma gis premier ministre bu mel ne Ousmane Sonko soo waxee lii tey wax lee suba c'est pas normal del wax li nga xamante ne mooy raisonnable jeunesse bi Sénégal lañ am jeunesse bi ñu bari dee nañ ci géej gi jeunesse bi Sénégal lañ toog amuñu moyen ni ñu génne kon nag ba nga leen di bàyyi ñoom ñu jaay seen jaay def nga ko Kër Massar def nga ko Colobane def ngeen ko Diamniadio def ngeen ko feneen ak feneen ñooñu dañ leen a jàppal maire fu mu toll nii yow mu ngeen def attention bu baax a baax li ma leen di conseil daal mooy boo ngeen bàyyi jeunesse bi ñu commencé waat seen njaay yi ñu nekkee woon teg seen i bagage ñoom ñëpp boo bëggee dégg-dëgg te yéen ñi nga xamante yéenay suivre topp Ousmane Sonko man maay wax ci chaîne bi nag ku saaga bàyyi naa la ak yàlla nga xam naa kenn du jàkkaarloo man di ma saaga parce que vraiment nit ku ne da ngay wax xalaatam te man sama xalaat laay wax sama conviction laay wax sama gëm-gëm laay wax te loolu yàgg naa ci nit man boo may rey na ma dëgg di rey
dëgg lay ànd ak yow mais du ma ànd ak yow ci ay parparloo te parparloo moo sonal ki nga xamante ne mooy premier ministre génn nga wax sénégalais yi dëgg sénégalais yi loolu la ñuy xaar ci yow nga bàyyi mer beeg futtu beeg tëkku beeg yooyu amul sens dañ laa fal pour nga liggéey réew mi te loolu la ñuy xaar ci yow jeunesse bi defuñu la dara jeunesse bi ñoo la fal message bi ma lay sànni mooy libérer jeunesse bi ñu continuer waat seen liggéey yi seen activité ambulant maan yeeg comme mënti doon nga bàyyaat ko mu toog liggéeyam ndax nit ku ne fa nga am fa ngay suturoo ca ngay liggéey ca ngay joxe dépense ca ngay fayee courant ca ngay fayee ndox ca ngay joxe dépense ca ngay dimbale say doom kooku boo ko fa jëlee fu mu jëm ah mais xam ngeen baax li ma leen wax fekkee ne nag jeunesse bi may déglu nii apprécié ngeen ci li ma leen wax incha allah jeudi prochain na ngeen toppaat li nga xam mooy troisième partie bi ngeen déglu scène bi ni muy développé bu fekkee dégg ngeen ma rek yéen jeunesse bi dégg ngeen Souleymane li muy wax jeudi incha allah suivre leen ko du ngeen am information yu bëree bëri bu soobee sulu borom lépp fi lay leere li mu doon lëbb yëpp dinaa ko génnee muy côté ñaari côté yëpp nag dëgg ji yëpp naa ko sulli wane ko fii ngeen toog suivre ko nag ak xel nag ak tey dal amul xuloo amul xeex ndax lépp fi lay leere bu soobee suñu borom lépp fi lay leere di leen ñaanal jàmm gudd fan ñu yemale ko fii xam naa ba beneen yoon mooy dàq ngeen suivre ko bu baax ngeen jéem a abonné en compte ci sunu chaîne bi Ngexo TV bi ngeen concentré wu ci bu baax a baax kuy leader ku du leader ngeen toog seetaan ko parce que ku ci nekk sa bés a ngi ñëw man ñëpp laay laal de ñëpp laay laal ku ci nekk bi yow nga préparé sa bés dina ñëw muy ki nga xam moo nekk ci parti au pouvoir ak ki nga xam ne nekku ci parti au pouvoir parce que li ma war moo war a bari d'accord ngeen ziar naa leen yéen ñëpp di bëggee ki nga xamante ne mooy Ngexo TV ngeen abonné ci Sénégal jëm ci kanam kontaan naa ci yéen ñëpp wasalaam. Votre chaîne Ngexo TV. Ngexo TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngexo TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngexo TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngexo TV.